asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq di leen ko baalu di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi di ko sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziara ci àjjuma ji di leen waxal juma mubaraka ni ñu ko baaxee àjjuma ju nekk rek ànd ak yéen ci ay tegtal yoo xam ne jàpp nañ yu am njariñ la te yu yomba def la incha allah tey nag dañ leen di dikkal foo xam ne ci wàllu jinne foo xam ne jinne dafay jaar sa kër aw yoonam la wala sa mbeddu kër mu fay jaar nga bëgg mu koy teggi bokkul nag ak foo xam ne jinne dafa dëkk nga ñëw fekk si leen fa yoori yaar yu bokkul la tegtal bii ma lay may jinne foo xam ne jinne dafay jaar nga nemmiku ko benn foo xam ne ay càll meer lay doon di fa jaar càll meer mooy tourbillon te jotoon naa ci dafa waxtaan wa illaa nga tëdd guddi gént ñu wan la ko ak yu mel noonu jati wolof la nag yuñ boole ak alxuraan maanaam ay jat la yoo xam nañ ko boole ak alxuraan danga koy bind saafara def ko ci biteel boo paree jàngat ko ñetti yoon wala juróom-ñaar yoon ci biteel bi su ko defee lii ngay jàng wala lii ngay bind xam naa ne ginnaaw mën nga enregistré vidéo bi bu ko defee danga koy topp nànk-nànk rek di ko bind nànk-nànk ba keroog muy yegg ndax danaa ko wax nànk ba nga mën koo bind mi nag ngay fexe mu doon alxuraan mbind mu wolof daal nga wut ko la ko bindal boo ko mënul mi ngi tàmbulee ci salaali muhammadin wa alaali muhammadin jinne saabaabu jinne mina nuuri alayka salaam wa ana bandum wa ana raki bandum wiilam saar laa jakum maa fantarikum yor kar yar kan jiila jaala fantan fintin yaa maxshara jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samaawaati wal ard fanfudu laa tanfudu illa bi sultaan yéen ñi dëkke ndeyjoor yéen ñi dëkke càmmooñ jinne ju góor jinne ju jigéen naa leen yàlla na leen yonent yàlla muhammad na leen li ngay def saafara def ko ci biteel daal di wut reenu faftan nag ak reenu xaax coy xar ko dugal ko ca biir biteel bi bu ko defee nga suul ko foofee nga xam ne dafay faral di jaar moo xam sa biir kër lay jaar wala sa buntu kër lii daal boo ko defee dana ko teggi bu fa ñëwatee kon nga takk ko bu baax a baax te bind ko nànk-nànk kon mbokk yi loolu leen indiloon tey ji ci àjjuma ji di leen fàttale nag waxi wolof yi muy jan yi dara nekku ci lu mën a faj la te lees mën a jëfandikoo la kon ngay way di abonné ci chaîne bi di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu